jërë ngeen jëf mbokki BF Info nuyu nañ leen ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di leen jaajëfal di leen sant bu baax ci ànd gi ngeen di ànd ak ñun tey nag ñu war a ñëw ci ñaari point benn bi dañoo gis bërki démb ci Albourakh TV ki nga xam ni moom mooy animatrice ba fa nekk muy pël bu rafet du suñu jigéen ñu ngi koy nuyu bu baax invité woon amoon ñaari invité mais kenn ki toog ci plateau bi wax joo xam ni ëpp na di génne ci gémmiñ ndax ci làmb lañ doon waxtaan mais dem nañu ba waxtaan bi wëlbatiku ñu dévier ko ci affaire góor jigéen benn invité bi texte ki nga xam ne moom mooy Zarko góor jigéen ba ki nga xam ne mooy partenaire Zarko ba fa toogoon sax àgg ci banaan ko yow xanaa sa waajur mooy góor jigéen loolu muy erreur boo xam ne nii ñoom ñaar wala boog ki nga xam ne moom moo suñu wax ju foofu def na erreur bu rëy mais tamit suñu jigéen ki nga xam ne moom mooy pël ñu ngi koy nuyu en passage moom it def na erreur dinañ ci ñëw incha allah beneen bi mooy dinañ waxtaan aussi ci ki nga xam ni moom mooy ki ñuy wax Serigne Moustapha Mbaye te muy roy Serigne Sam Mbaye souvent nduróog lool moom sëñ Sam baat moom it ñu gis benn vidéo boo xam ne dafay viral ci internet bi nee nañ ma sax yàgg na ndax am na ku ni ma vidéo bi yàgg na waaye man maa ngi koy door a gis te ñu bari ñu ngi koy door a gis vidéo bi di viral ci internet bi mu wax ci wax ju ñaaw saaga nday mbër yëpp la saaga seen nday ci koo xam ne ni nee nañ borom xam-xam la ci koo xam ne nee nañu dafay jàngale diine ci koo xam ne nee nañu dafay roy wàlliwu yàlla bu toll ni sëñ Sam Mbaye mu wax ju rëy jooju kon kooku jaadu nañu recadré ko dinañ ci ñëw incha allah ñu ngi jaajëfal ñëpp bu baax a baax ci topp gi ak seetaan gi ngeen ñuy seetaan ci Albourakh TV gis nañu ki nga xam ne moom mooy pël bu rafet invité woon amoon ñaari invité kenn ki partenaire u Zarko mbër la woon kenn ki xëy na j'espère que ci beneen camp la dëkk mais ci waxtaanu làmb boobu ñu dem ba kenn ki texte traité Zarko góor jigéen mais foofu bala may ñëw ci ki nga xam ne moom moo traité Zarko góor jigéen ndax waxtaanu làmb yaakaar naa ni góor jigéen mën na faa bañ a génn baatu góor jigéen amu fa place mën na faa bañ a génn mbër bu fekkee da nga ko bëgg a dëkk pour bëree ak moom mën nga ko wax lu nekk dégg naa sax Zarko tontu ko ni ko boo ma waxoon tàppet nga wala nga wax ma mënoo bëree amoo doole yooyu yëpp boo ma ko waxoon garaawul damay xam ni mbër mu bëgg a bëree ak man wala mbër mu bëgg a daje ak man moo ma ko wax mais jël baatu góor jigéen di ko teg ci koo xam ne nii boroomu njaboot la dëkk ci réew mi ku ne xam na ni Zarko wax dëgg yàlla boo ko xool di ko wax yooyu sax yow mi koy wax da ngay ñàkk fayda ah moom yamul ci li wax ko mais ki nga xam ne mooy suñu jigéen di pël bu rafet moom aussi di ko pousser pour mu tudd tur ndax waa ji nee na góor jigéenu Grand Yoff boobu foofu rek la yem moom mais pël li doon sóoróol moom yow li doon sóoróol yow mooy ne ko baatu góor jigéen bu ko tuddati sama plateau émission bi en direct la nekk mënoo ko couper mënoo ko dagg mais nga recadrer ko parce que nit boo ko invité mu toog ci sa plateau di wax loo xam ne nii waru ko wax yow yaa koy recadrer yow mi ko invité yow yaa koy recadrer parce que waxtaanu làmb luy dundal làmb et j'espère que waxu góor jigéen mën na faa bañ a génn waa ji bi mu waxee tudd Zarko tudd góor jigéen yow yaa ko waroon recadrer yow pël yaa waroon ni ko bul tuddati sama plateau yooyu comme ça moom mu yam place am mu xam boppam n'est-ce pas mais mu wax loolu nga ne ko kan ngay wax kon yaa koy pousser pour mu wax beneen partenaire Zarko bi tontu ko ñu dem ba ay saagante di am ci seen diggante te loolu mënoon na ñàkk ndax yaakaar naa ni làmb ngeen doon waxtaane te lu jëmale kanam làmb ngeen doon waxtaane kon waxtaan bu demee ba nar a jur noonoo ba nar a jur yenn yi dootu ko jar surtout ma plateau télévision bu mel ni Albourakh TV nga xam ne nii àdduna ñëpp koy seetaan vraiment loolu mën na fa ñàkk moo tax waa ji juum na trop ki ko texte Zarko juum na te moom dina xam ne juum na bu demee ci ay mbokkam bu dee ay nit dëgg dinañ ko ne juum nga mais sama jigéen yow tamit pël juum nga xam naa ne nag njuumte la ci yow mën naa la ko nangul ni njuumte la ndax pël yow bokk nga ci ñi ma gën a naw ci làmb ji xale yi jigéen yi ma gën a naw ci làmb ji bokk nga ci ndax sa personnalité ndax sa fulla ndax sa fayda ndax sa xam sa bopp parce que ñun ci làmb ji la ñu nekk yàgg nañ ci loolu ci làmb nga ñu fekk gëm naa ni bi may nekk ci làmb boo juddoo gone nga mais bi nga ñëwee ci milieu làmb kenn yabulu ci yaa ngi ciy bay sa waar mën nañ la pardonner nag ndax c'est la première fois sax man ma gis nga def luñ lay corriger te yaa ngi bëgg a yàgg ci làmb minimum war nga ci def benn 10 ans wala mu jege ko kon nit bu juumee aussi nga xamewoo ko woon lii mu def mën nga ko pardonner mais da nga koy recadrer nag du tee nag dañ lay recadrer liñ lay xamal lu baax li ñuy nangu ni nit ku baax nga nit ku xam sa bopp nga et puis professionnel nga ci li ngay liggéey du tee boo juumee ñu recadrer parce que suñu jigéen nga te yaa ngi ci bay sa waar te gëm naa ne ñu bari ci làmb ji bu nu meloon comme yow pël
et vraiment lu bari dina changer ci animateurs yi ak animatrices yi ñi nga xam dañuy reporter ak ñi chronique ak ñëpp parce que des fois nga dégg ñu ni chroniqueur tel dañ ko ger reporter tel dañ ko corrompi wala nangam tel dañ ko corrompi mais musuma ko dégg ci yow toujours pël égal pël rek laa xam ci yow personnalité dajeeg nit ñi jox leen seen cër def sa liggéey dem ñibbi ba ni la yàlla mayee sa borom kër bi muy soq kon lii la dal nii bu ëllëgee bu mu la dalat plateau boo ci invité ay nit kenn bëgg a déborder bëgg a monopoliser débat bi da nga koy recadrer mais pas nga bàyyi ko muy xottee kuy dem rek parce que déjà moom li mu wax waa ji li mu wax déjà moom coow li topp na ko mais yow coow li da lay topp te pourtant mënoon na ñàkk ñu bëri dañuy jàpp ni yow yaa ko def exprès te fekk defoo exprès parce que kii wax moom xelam lay waxe kon nit boo ko taalalee sa micro mu nar ci wax loo xam ne nii waru koo wax nangul sa micro bu dee plateau ngeen toog mu nar a wax loo xam ne nii waru koo wax recadrer ko su bañee noppi ñu couper micro am parce que technicien baa nga fa bu bañee noppi nga ni technicien bi couper le micro am bu ko defee coow lu jeex kon loolu laa lay ñaan pël vraiment loolu bu mu la dalati xale yi nga xam tamit dañoo nekk ci làmb ji nañuy wax waxu ju rafet góor ponkalum góor nga xool ko di ko wax yenn yi c'est grave ça yow mi wax lii tey bu la Zarko porté woon plainte ni la indil ma preuve diffamation la bu boobaa looy wax lu garaaw la mbay leen yi amul solo Zarko dafa bëre ba egsi fi mu egsi daan ay champion nekk un grand champion soo bëggee bëre ak moom dafa am nooy def da ngay prouver da ngay dem takk sa ngem bu dem jàpp dem daan sa morom yi boo egsi ci Zarko boo egsee ci moom bu leen làmb boole ayoo ngeen bëre et puis boo taxawoon sax dëkk ko ci tapet nga da nga ragal munoo bëre amoo doole ainsi de suite yooyu sax ñu xam ni waxu mbër la et puis nit boo bëggee bëre moom foog nga provoquer ko mais provocation bu logique mais baatu diw góor jigéen la moom loolu kenn du ko wax ci pénc te amoo ci preuve kon wax ji nag nga wax nii li ma lay ñaan en tant que ñu bokk géewu làmb ji na nga ko rectification bi nag weesuwul nga demaat alburax ñaanaat leen invitation toog fa jéggulu Zarko wala nga woo ko téléphone jéggulu ko wala nga def vidéo jéggulu ko ba ñu xam ni wax ji njuumte la ndax kuy wax yow yaay juum loolu laa lay ñaan parce que loolu mooy defar làmb ji te làmb ji dañoo war a moytu suñu bopp ndax ñu bari teguñu ñu dara maa ngi ñëw ci deuxième partie bi sax ki nga xam ne moom laay wax ci moom dafa jàpp ni sax ku yaayu mbër baaxoo lu mel noonu nag nit bu la traité nag dof maanaam nit bu la séddee ci gaal da ngay fexe ba gaal ga bu baaxul bu mu la ca fekk loolu rek mooy faj mooy fula ji mbër yi bu ñu leen nee ay dof ngeen fexee leen ba bu leen def fu dof fu ngeen toll de leen def fu nit am personnalité wane seen bopp wane personnalité propre set di def fu nit di wax waxu nit am caractère làmb mbër ca làmb ja la yam nga takk sa ngeen bu béré wax naa ko fan yee passé sama benn interview bu ma defoon ma ni Modou Lo mbërëm yëpp ca làmb ja la mais Modou Lo bu génnee dox di dem vraiment da nga koy xeemeem parce que nite gi personnalité bi muy dégager nite gi ak it aussi religion bi mu bokk mu fonk ko lool te mu ngi ciy góorgóorlu parce que làmb benn laps de temps la de yàggul da ngay dem taf 10 ans 15 ans nga jeexal mais durant 10 ans 15 ans nga jeexal te ñaan yàlla dund une 90 ans ou bien 100 ans sa 10 ans 15 ans yooyu bu ci yàq sa bopp defal yi fu nit wax waxu nit parce que seen vidéo yi yëpp tey ku ci dem ba bàyyi làmb ba doon kilifa ëllëg moo xam da ngay doon imam ci koñ ba moo xam da ngay doon chef de quartier wala da ngay doon koo xam ni ci koñ ba magum koñ ba ngay doon ba problème bu jug yow yaa ko war a régler si su boobaa nooy régler problème yi soo jugee di régler benn problème ñu tegal la sa benn vidéo boo xam ne yaa ko waxoon bi nga nekkee jeune bu dee jeune nga ci xale nga war a dem xale buy nekk ci koñ di def lu jaaduwul nga war a dem pour yedd ko pour yar ko pour recadrer ko nga dem xale ba tegal la sa vidéo bi nga defoon looy wax boobaa mais arrêté leen loolu laa leen di wax pël aussi ma koy encouragé ci liggéeyam mais di ko wax ni ko dafa juum te bu ëllëgee bu mu ko dal amul kenn ci kaw suuf kuy toog sa plateau même sa patron bu toogoon sa plateau nar a xas keneen sax yow bañal loolu mooy fulla mooy fayda ñu tëj partie boobu loolu laa ci doon wax rek Zarko aussi tamit gis naa ko muy live di wax bon li ma koy ñaan rek mooy Zarko kilifa la bu mu xeeb boppam dafa boot gox Grand Yoff ku ko xam ni zone 7B bi yaakaar naa ni mbër mu màggee ni Zarko amu fa kon bu mu xeeb boppam am na wax yoo xam ne ni na paas bàyyi mu jàll te xam ni koo wan ginnaaw rek la moo lay wax sa taat bi dafa rëy ku la jiitu rek koo jiitu moo lay wan sa taat bi dafa rëy xale bi boo ko rawuloon ci làmb wax yi du ko yëkkati di ko teg sa kaw waaw loolu laa lay ñaan nga xam sa bopp yow aussi te xam ni kilifa nga beneen bi ci des mooy dama gis benn vidéo bu viral ci internet bi ñu di ko wax su ma juumul Moustapha Mbaye Sam
laajte naa tur bi ba nu wax ma ko doon naa ko dégg nag des fois man mii sax dama ko doon dégg bu ma ko déggee sax muy wax sëñ Sam laa koy teg dama naan kii dafa niroog sëñ Sam ndekete du moom dañoo niroo voix xaw ma daf koy topp ndox xaw ma voix am noonu la mel mais ma gis mu def benn sortie nee nañ ma vidéo bi yàgg na mais man mu ngi door a egg si man en tout cas mu ngi door a viral ci TikTok beeg internet bi mu ni képp mu ni mbër jigéen ju baax du ko jur subhanallah mais waxoo dëgg yow oustaz bii waxoo dëgg te dinaa la wax li tax waxoo dëgg nag ma déglu bu baax nag wala say taalibe bu dee am ngay taalibe nañ ma déglu bu dee am ngay supporter wala bu dee am ngay ay fans nañ ma déglu waxoo dëgg ñu dem jigéen ju baax nga ni du jur mbër léegi lan mooy mbër ak kan mooy ku baax pourtant xut bu zaman bi ñuy topp de amaana am na ku mu bokkal ndey ak baay koo xam ni moo gën a yées ci àdduna bi am na wàlliyu boo xam dañ koy topp damay joxe misaal nit mën ngeen a bokk ndey ak baay kii juddu doon wàlliwu ñëpp nangul ko maqaamam ak darajaam ak wilaayam mu am frère bu mu bokkal ndey ak baay juddu doon wëyu ba war a dem sawara te jenn jigéen moo leen jur kooku fan nga koy qualifier jigéen jooju gis nga nit bu fekkee da ngay communiquer surtout ngay wax ci diine ña ngay waxal avant ngay sori ci wax ji da nga leen di respecter ba pare parce que nit boo ko respecté wul booy wax ak moom du la mën a dégg sëñ Sambay mi ngay toppandoo mi ngay roy ku amoon ay teggin la man seetaan naa ko plusieurs fois ku amoon ay teggin la léeg-léeg daanañ ko laaj ab laaj sax bu jëm ci benn affaire mu mënoon a jaar ci digg bi mais dina wormaal laaj bi ba tontu ko te kenn du mer te ku nekk di nga xam ni kii lii la wax mais en tant que kuy jàngale diine nga taxaw ci Sénégal gii nga xam ni presque ñu bëri dañuy suivre làmb dañuy def làmb ñu ku deful làmb yaa ngi am mbokk muy def làmb wala boog nitu làmb neex la nga taxaw ni jigéen bu baax du jur mbër waaw jigéen bu baax bii jur kin ni doomi soxna la ba pare muy naan sàngara nag ndax yàlla dafa incité ci béré déedéet yàlla ci sàngara la incité mooy ndey ñaawteef yi lan moo tax yow waaroo ñii naan sàngara lan moo tax waaroo ñiy carte yàlla nee na carte ak sàngara mooy ndey ñaawteef yi moo tax sa aaye bii nga wax ni wal baladu noonu ni nga ko firee noonu du noonu c'est pas vrai da ngaa wor alxuraan yàlla ji yow sëriñ bii xaw ma sëriñ nga xaw ma man sax du ma jàpp ma ni sëriñ nga soi-disant benn oustaz laa lay woowee parce que yenn wax yi moom bu ko nit mënee génne di ko wax rek kooku amul xam-xam jigéen bu baax du jur mbër waa léegi ki ñu ni sëriñ la dem di ko raamal wala di ko sukkal wala boog mu bokk ci famille religieuse famille bu mag ba pare moom muy naan sàngara kooku ban jigéen moo ko jur wala muy nax nit ñi di jël seen alal kooku ban jigéen moo ko jur wala muy caaxaan di fo di mooy yàlla ban jigéen moo ko jur am na lu ngeen waaraate koñ ba nga dëkk bu dul koñ ba nga dëkk ba nga dëkk bu dul dëkk ba nga dëkk ba dendeeg ba nga dëkk baara nga fa buy jaay sàngara doo ci wax wala xamoo ko woon wala yëgoo ko woon koñ ba nga dëkk wala dëkk ba nga dëkk wala dëkk ba dendeeg moom am na jigéen yu ñu fa jox carte ñuy jaay seen bopp doon ay caga doo ci wax wala yëgoo ko woon ñi nga bokkal l'islam bii am na ñu ciy def lu yées loo xam ne nii yàlla dig na leen ci sawara doo ci wax wala yëgoo ko woon il faut ngeen respecter nit ñi béré fii Sénégal jullit ñi dañ koy def suñu mbokk chrétiens yi dañ koy def la moindre des choses nga respecter ñu sax te gis nga respect dafa am solo ci doomu aadama yàlla dafa respecter doomu aadama bay buy wax ak ñoom yaa bànni aadama lay wax yàlla iblis mi gën a yées ci mbindeefi yàlla yi sax yàlla da koo respecté iblis sax yàlla du ko sàllalu buy wax ak moom du ko sàllalu firawna mi nga xam ni gannaaw iblis moo gën a yées ci mbindeefi yàlla yi bi yonti yàlla Muusa waree dem daxawa ji firawna pour wax ko ne ko na bàyyi bànni Israël gi muy jaamuloo xërëm yàlla dane ko yaa ngi dem ci firawna waaye na nga ko respecté ndax boo ko saagaa dina ma saaga te bu fayoo ci man day mel ni yow yaa ma saaga ndax yaa ma tooñ kon ci la yonent yàlla Muusa jëfandikoo aaya boobu rabbi sarax nii wa yaasi nga xam ni waxadul uqdatan min lisaani yasoo xawli parce que sunu borom xam na doomu aadama moo la gën a xam yàlla moo la gën a xam doomu aadama yàlla
sëriñ Touba mi nga xam ne mi nga ni moom nga yaakaar muy sa sëriñ ku bari woon worma la ci nettali rek nee nañu sëñ Touba am na benn mbër bu mus a ñëw njaareem fekk ko fa même bu amul it nettali nañ ko tax xisa bu yanu maanaa ndax sëñ Touba noonu la doon jàngalee ko amoon worma la benn mbër ñëwoon ni ko man de damay bëre damaa bëggoon nga ñaanal ma sëñ Touba ni ko luy bëre ñu wax ko luy bëre xaal ji jàpp ko mu joxoñ waa ji armeel yi ni ko noo def ak mbër mi tër ñii Cheikhul Khadim ni mbër mi noo def ak mbër mi tël ñii maanaam noo def ak suñu borom mbër mooma raay dox xaw a lewetlu noonu la ko sëñ Touba waaree mu dellu bi mbër mi delloo la toog xalaat xam ni daal sëriñ bi daxwa na ko waar na ko mu bàyyi la mu doon def lépp ñëw ànd ak sëñ Touba ci jaamu yàlla kuy waaree da ngay xam ni ngay waaree mais toog saaga nday mbër yëpp ñaata mbër ñoo nekk Sénégal ñaata mbër ñoo fi takk ngemb ba tekki ngemb wëlbatiku doon ay imam boo demoon jandeer góor gi Abdourahmane Ndiaye Falang dem na ba yilif dëkk ba def jandeer loo xam ne ba léegi mu nga fa nga ñëw feneen ak feneen ñaata mbër ñoo fi toog sax di jàngale alxuraan ñaata mbër sax ñoo ubbi daaray alxuraan def ci seen alal ñu cay jàngale kon yow dama bëgg nga xam sa bopp gënoo mbër yi bu la mbër yi gënoo leen sa wayjur gënul wayjuru mbër yi na leer te bu mbër yi génnoon fayu ñu ni xale yi dañoo réew am réew nag sëñ Cheikh Tidiane nee na bu mag ñi dofee gone yi réew moom réew du neex a jagal te lii nga wax ak ndof pire la il faut faire très attention respecter leen nit ñi aaye yi ngeen di tari moomu leen ko yàlla moo jox jibril alquran ji jibril indil ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam yonente bi bàyyi ko ci jullit ñëpp xulafaawu larbaa ñu donn ko jullit ñëpp ci alquran lañ bokk da ngaa jàng nit ñi dañoo jàng il faut très attention ngeen respecter nit ñi mais toog ni guggu gaaral ak sa mbaxana ak sa kaala naan jigéen bu baax du jur mbër jigéen bu baax dina jur kuy naan sàngara jigéen bu baax dina jur kuy lekk alalu nit wala kuy liggéeyloo nit di ko tuurloo ñaqam ci forcé jigéen bu baax dina ko jur jigéen bu baax dina jur kuy toog di fen yàlla ni fen moo gën a xaram ñaata nit nga xam fii ñuy fen yow ñoo xam ne ni xam nga leen ni ñii ay fenkat lañu ñooñu nga waroon a wax ni jigéen bu baax du leen jur nga gis koo xam ne dañ koy woowee kilifa ñëpp nangu ni kii nee nañu kilifa la ba pare muy toog di fen publiquement yow nga gis ko ni ko fa ñukk nga gis fa baar yi nekk ci mbedd yi ni ko fa ñukk te baar yi 90% yëpp jullit ñaa fay dugg di naan nga ni ko fa ñukk nga gis carte gi ci réew mi chaque année benn xeetu carte génn PMI x xaw ma nan yooyu yëpp nga ni ko fa ñukk gis ñi nax nit ñi di leen liggéeyloo di lekk seen alal ci lu leen neexul nga ni ko fa ñukk ni gugaaral ci télévision di attaquer mbër yi bu la mbër yi génnoon tontu ñun dañoo réew il faut faire très attention dàqu leen a jàng nit ñi rawu leen nit ñi gis nga nag yaa war a wax bu la taxee wax loo xamul di nga wax ba yeew sa bopp ci buum sëñ Sam mi ngay roy sëñ Sam ku amoon ay teggin la ku amoon worma la ku xamoon li muy wax la ku mokkaloon jamono la sëñ Abdou Karim moo la raw fuuf ba raw kala raw te mbëri dañuy dem ci moom di ko ziar sëñ Muntaxa la raw ba raw kala raw mbëri dañuy dem ci moom di ko ziar sëñ Mbay Si Mansour moo la raw ba raw kala raw ak ñeneen mbëri dañuy dem di ko ziar li mbëri yi def sa yoon nekku ci c'est pas ton problème lijjantil sa problème am na mbëri yoo xam ne nii duggaguñu kaso te yàlla na ci yàlla musal ñëpp wax laa la wax nag ma ni am na mbëri yoo xam ne duggaguñu kaso te yàlla na yàlla musal kaso ci ñëpp mais wax laa la wax mbër yi seen doole la ñuy daan dem béré ji buñ jugee béré ba lañ fa am ñu dem consommer ko ñoom ñoo xam boo fekkoon da nga wax ak mbër yi sax garaawul mais jàll ba ci yaayu mbër yi mbër du jigéen ju baax du jur mbër jigéen ju baax dina jur kuy toog di fen ci magum jëmm te li nga wax nii du dëgg parce que alxuraan waxu ko amul benn aaya laa la wax nii benn aaya ci alxuraan alif lam mim zalikal kitab ba ci minal jinnati wan naasi foo ma mën a indi le ni alxuraan moo wax li amul benn xadis bu ko mën a indi amul 7 tonnes 500 yi sëñ Tuubaa bind mënuma ci indil benn bayit bu sëñ Tuubaa waxee ni jigéen ju baax du jur mbër amul kon pourquoi nga toog di ko wax da ngay sosal alxuraan yow te sosal alxuraan nag moo gën a yées béré fuuf respecté leen nit ñi bu leen yaakaar ni yéen dégg nit ñi déglootul leen les faux oustaz la nit ñi dégg parce que réew mi li fi jar a wax dafa bari ngeen ne ko fi ñu ko di wax ci ay béré ak ay détails
yow loo xam ne nii da nga judd say maam judd fekk ko fi ah am lu bees lu bees tàq lu fi nekk loo war a wax nga ne ko fi ñukk dem di wax ci yoo xam ne yow boo doon wax ba sa gémmiñ gi teppeeku ba fii tamit mënoo ci dara doo noppi. yàlla nee na tuur deret ci kaw suuf moo gën a xaram 2021 ak léegi ñaata bakkan ñoo fi rot talan moo ko fi indi politique 2021 ak léegi 81 bakkan yu ma compté wadd na fii Sénégal politique moo ko fi indi lan moo tax waxoo ci loolu nga ne ko fi ñukk di attaqué mbër da ngeen a goog te seen àlluwa soriwut wala bu seen àlluwa soree amu leen ni teggin sëñ Tuubaa nag nee na xam-xam bu àndul ak ay teggin moom mbaam mu sëf ay téere ñooyam ku am xam-xam te amoo ay teggin moom mbaam mu sëf ay téere ñooyam xam nga mbaam boo jëloon ay livre sëf ko wala ay téere alxuraan moom xamut lu mu yor yoonam nekku ci day tañax yi dem rek mooy borom xam-xam bu amulub yar bu ñu jógee di leen sujootal ay sëñ bi xadd yaa ngi nii di la sujoot la nga yaakaar ni yaaray gaynde gi gënoo nit ñi gënoo leen kenn ñun ñëpp ñoo yem fa yàlla moo xam ki baax moo xam ki bon yàlla moo xam ki dugg aljana ëllëg ak ki fa dul dugg te sëñ Tuubaa nee na bala nga ni maa gën diw xaar leen ba ëllëg ba nu jàpp la yóbbu àjjana jàpp ko jiital jëme sawara ci boobaa nga ni maa ko gën xamagoo fooy mujj Balaam ibnu Baaxura moo la gënoon fopp raw la biir siis moo la gënoon fopp raw la fu nu mujj sawara ñoom ñëpp ñu nga sawara te Balaama la ëppoon xam-xam ba ëpp xam-xam ka la ëpp xam-xam biir siis la ëppoon xam-xam ba ëpp xam-xam ka la ëpp xam-xam mais fu ñu mujj beew la ñu mujj def ba dem sawara yow ngay traité naan jigéen ju baax du juru yow bu dul dara sax nga respecté jigéen ñi ak yàlla li mu wax ci jigéen nga xam ni nee na benn bakkan laa leen bind yéen ñëpp góor ñeeg jigéen ñi góor ñeeg jigéen ñëpp ci benn bakkan laa leen bind yaa ayyuhan naas ittaqu rabbakum allazi xalaqakum min nafsi benn bakkan laa leen bind yéen ñëpp ca sóoratu Mariam quand même ngeen bëgg a nekk fii bëgg a fatt nit ñi ci wax yoo xam ne nii amul bopp amul genn wax leen ci politiciens yi nekk fii di nax nit ñi wax leen ci sàngara si ñuy jaay ci mbedd mi wax leen ci carte gi ñuy yokk te ay politiciens taxaw di encourager ñi koy def wax leen ci na mujj tey nag bu ngeen di wax da ngeen di wax lu seen yoon nekk sëñ Tuubaa mii ngay mbubboo nag gënoonoo gëm sëñ Tuubaa nun ay murit lañu te man li ma mën a waat mooy du ma ne li nga mokkal ci xasida mokkalu ma ko de mais li ma mokkal ci xasida bari na de li ma mokkal ci xasida nga xam ne boo fëggoon sama dënd bi tey xasida goo ma tari loo ma taril la ko aka bari ba pare wormaal sëñ Tuubaa xam kuy sëñ Tuubaa teg ko ci palaasam nag di jëfe ay ndigalam ndax ndigali sëñ Tuubaa bi ci jëkk mooy worma la ma waxoon ca Matlabul Sifaay rek waj'al saqiiranaa yuwaahilul kabiir waj'al kabiiranaa maanaam ndaw ñi nañu wekk mag ñi yërëm gone yi nit day am ay teggin te complexe baaxul xaw ma da ngay roy naar xaw ma ay arab ngay roy mais yooyu c'est des détails royal sëñ Tuubaa mii baa nga roy Seydi El Hadji Malick baa nga roy ñu mag ñi fi nekk il faut ngeen bàyyi seen yi ngeen def sëñ Tuubaa nee na der bu ñuul taxul borom ñàkk fayda der bu ñuul po bu ñuul taxul borom ñàkk fayda de dafa war a fees dell akuk yóor fa lay sa yuy jibu sawaadul jismi safaatal fatha wa suuxal fahmi ca Masalik respecté leen nit ñi am na jigéen ñoo xam ne nii ñu ngi jur ay mbër tey ñoo la gën yow ba gën ka la gën bu mbër yi génnoon tontu la nag ñu naan waaw booy dañoo reew xool ñi ñuy tontu nangam fii loolu amu fi mag mu fi xamadi ba génn wax gone yi amuk nit ak génn tontu la parce que nag kenn du jël sa yaay làq fee di xas yaay jàmbur réew mi tollootul foofu léegi réew mi xam nga fu mu toll rokki mi rokkaani boo joxee rek ñu delloo la wecc parce que nag boroomu làmmiñ kenn du ko rey ci rondal mënta nekk làmb ji presque ay presque mën naa ni 1 million de personnes daanaka ñoo koy consommer ci Sénégal yow nga ni gug ak sab xaw ma seet nga nekk xaw ma foo nekk di xas yaayu mbër yi na mbër yëpp gi def vidéo génn attaqué la ba bu ëllëgee dootoo ko dolli maa ngi ziar ñëpp nag di jégglu xam nga dañuy wax naan mbooloo wala askan boo ci laalee kenn rek mel na ni laal nga ñëpp gennub golo gudd na waaye boo ko laalee borom yëg ko gennub golo gudd na mais saa yoo ko laalee borom yëg ko man damay yëngu ci làmb dama dund làmb di pratiquer làmb génn ci di ci yëngatu ku ci wax lu jaadu man dama lay encourager man du ma faral mbër du ma faral kenn man dëgg laa far ci dëgg ku génn wax lu raisonnable ci làmb dama lay encourager jàppale la
mais ku génn bëgg attaqué waa làmb di xaas ay mbër su ma ko déggee dootoo ko dolli respecté leen nit ñi maa ngi jégalu ñëpp di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf ba beneen yoon incha allah ci BF Info TV merci.